alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmani rahim auzu billahi minash shaytaani rajim asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp waaye tamit di nuyu gan yi di leen dalal bu baax a baax di leen wax bienvenue ci groupement Bokk Jom ñoo ngi nii toog ñëpp ñu ngi leen di souhaiter le mot de bienvenue ñu ngi lay dalal bu baax président di dalal sa ñi nga àndal Konaté maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax di feddali kóllëre bi di wax dëgg yàlla depuis boobu yaa ngi may woo téléphone ay appel téléphonique di ma envoyé ay éléments jotuma ko woon dugal nag vraiment am na yu bëri yoo xam ne jotuma ko dugal si groupe bi nag mais maa ngi doon expliqué naa leen dañuy am gan dina fi ñëw bu ñëwee dina wax lan la bëgg ndaxte aussi nit ki bu la waxee maa ngi nii damay liggéey dafa am lu ma bëgg bu ñëwee da nga koy déglu moom moo lay wax joxe nga wax delloo waaw léegi nag ñu rafetlu ko lool groupement bi nag mu nekk groupement bu ñu am jom ay femmes de valeur femmes yoo xamante liggéey rek lañ xam gëm seen bopp teel a xëy guddee wàcc gëmuñu dara lu dul seen avancement réew gëmuñu dara lu dul seen doxalinu réew seen avenir u njaboot ndaxte suñu njaboot ñoo nekk si dëkk bi ñoo nekk ci réew mi bu ñu gisee kenn koo xamante ne jug na pour defaraat Sénégal mu nekk benn Sénégal bu baax pourquoi pas dañ lay jàppale jox tàllal la suñuy loxo jàppale la bu baax a baax ëppale la mais aussi dañ lay wax suñuy soxla dégg nga ndaxte ay jigéen lañu te jigéen moom kenn ku ne xam na ni ay soxlaam dafa bëri rawatina nga am groupement boo xamante ni macha allah am na plus de 90 personnes ñoo xamante ni ñëpp dañuy teew sant yàlla ñoo ngi ñaan yàlla ñu bàyyil ñu fi ñëpp. tout récemment rek yàggul dara la ñu kii dindi décaissé suñu kees jox ñëpp seen xaalis kenn ku ne loo fi doon denc ñu jox la ko ndaxte ñun noonu la ñuy liggéeyee. ba pare am suñu ay formation yoo xam dañ koy def lu si mel ni ay formation saabu yi pâtisserie yi dugub yeeg yooyu yëpp dañ koy def. kon boog bu ñu gisee kenn koo xam dafa engagé wu pour dimbali Sénégal mais aussi pour dimbali jigéen ñi pour am foo xamante ni bu gën a fa jëlee Sénégal yóbbu ko feneen dañ lay dimbali dañ lay jàppale. ñun nag ñoo ngi nii groupement baa ngi toog ñëpp a ngi nii groupement bi ñëpp a ngi nii ndax su magi groupement yaa ngi nee toog macha allah kenn bougé wul boobu ba léegi ñoom xale yee dem waaye ñoom dañoo toog xaar kon boog li ñuy def bëgg nañ ko gëm nañ ko ci gàttal doon na loo xamante ni bëggoon naa leen ko baaxee di leen souhaité waat bienvenue rek xam ni kër gi seen kër la dal leen ak jàmm wax ji nag moom wax dëgg yàlla xam naa ne dama koy mënawal bu mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci yéen ci turam ak ci santam di leen baal ax di leen baalu ax di jégalu bu baax a baax ci retard bi nga xamante ne moom lañ fi ñëwee mais yàlla dafa fekk ni mënuñu ñun suñu mbëbët rek lañ am teg nañu programme mais mënoo fekk ay nit comme ni ngeen def ni bàyyi seen yite yëpp toog di la xaar nga ñëw bëgg leen a paraxee dem jàll donc loolu moo tax fi ñuy ñu ko romb fekk fa ay nit ñoo xamante ne vraiment teral nañ ñu dalal nañ ñu il fallait que ñu toog déglu leen xam ñoom itam la mooy seen yite ñu ngi jégalu bu baax a baax surtout sunu yaay yi nga xamante ne ñoo fi toog wax nga dëgg lu bana heure bi heure añ la heure joxe añ la heure noppaleku la naaj bi tàng na heure julli la waaw donc heure toog sa kër la mais sant yàlla bu baax a baax ba yàlla defee ngeen mën a muñ toog xaar ñu fii ngir ñu mën a teganteeg yéen gët waxtaan ak yéen wax leen la mooy suñuy tànk ñun dañ fi ñëw tey ci turu parti boo xamante ne ñu ngi ko woowee Yeesal en marche Yeesal en marche doon parti bu bees ci biir réewu Sénégal yàlla def man mii sama jëmm ji di Amadou Ly ma jiite ko mam mbégte bu mag nag ci ñëw fii nii parce que man Louga laa bokk defe naa tey moom ñi nga xamante ne ànd naa ak ñoom yàgg naa di leen wax Louga laa bokk tey am nañ ci firnde bu mag ndax maa ngi màggee diggante Cité Watel ak Kër Sëñ Baara moo tax mënu ma dugg Louga di dox leneen fekk egguma sama kër baay bi nga xamante ne moom moo ma doon yar ba mu ñaanal ñu door a mën a dox leneen parce que defe naa loolu ñëpp war nañ ko mën a comprendre dañu am mbégte bu mag nag bu fekkente ne yàlla def na tey ñu ñëwaat fii biir Louga di toog ak ay groupement de femmes di déglu seen i mbébét ci li ma jot a dégg ci li nga fi wax wuutewul dara ak lii groupement de femmes yi nekk Dakar di def ak di xaar dafa fekk ni ci suñu programme biir Yeesal en marche ñaar ñi ñoo ci ëppale cër muy jigéen ñi ak ndaw ñi ñun dañu jàpp ni réew mi fu mu toll tey jafe-jafe yi yëpp amul lu ko sabab lu dul ñàkkum ndaw ñi am fu ñu xëy
ak jigéen ñi ñu jàppale leen ci li nga xamante ne ñu ngi taaba di jéem a lijjanti ak nu ñuy jàppale seen i njaboot ñu jàppale leen ci activités yi ñu nekk. ñaar yi jàpp nañ ni képp ku ko dox ak jéem a doxal ba mu mat jëm nañu di nga teg ay jéego yuy tax réew mi jëm kanam. wax naa ko sànq fi ñu nekkoon dama koy waxaat encore parce que dañuy dégg tout le temps ñu ñuy wax pétrole gaz bu dul jeex c'est bien mais dafa fekk ni yàlla encore une fois baaxee nañu lu ëpp pétrole ak gaz bu yàgg te jëfandikoo guñ ko ba léegi niñ ko war a jëfandikoo muy lan muy mbay mi suñu tool yi suñu suuf si suñu ndox mi ñu am ak sàmm bi ak napp gi. buñ ko waxee nag dafa ëmbaale leneen pas seulement activité artisanale maanaam di bay pour loo dundee seulement wala di napp pour loo dundee seulement wala di sàmm pour loo dundee seulement mais dafa war a ànd ak une vision de l'État maanaam nguur gi réew mi ñi ko jiite yàlla def ñi dénk leen réew mi te jël gafaka maanaam alalu réew mi yëpp jël ko dugal ko ci benn gafaka ne leen lii yéen lañ ko dénk doxal leen yéenay jël xaalis bi bu leen neexee ngeen jënd ko ay oto pour ngeen dawal bu leen neexee tamit ngeen gën ko dugal ci ay affaire financement des femmes emploi des jeunes et cetera fekk jiitaluñ ci parloo donc ñun suñu gëm-gëm mooy activité yëpp priorité yi mooy nañu fexe ñu xool naka la ñuy def pour lii di jëm ci sàmm bi mbay mi ak napp gi mais ak activité industrielle bi ànd ak moom parce que industrie maanaam usine moom mooy li nga xamante ne dafa mën a indi d'abord dafa yokk koom ensuite dafay yombal am ay xëy yu baax waaw te sunu ndaw yi loolu lañ soxla bu ngeen xoolee xew-xew yi fi xew si lu yàggul réew mi xaw a yëngu lu ci gën a bëri ci mbedd bi du sunu papa yeeg sunu yaay yi dañuy gis ci mbedd bi ndaw ñi dañuy gis ci mbedd bi lan moo tax ñu gis leen ci mbedd mi amaana am na fi ñoo xamante ne dafa am fu ñu far am lu leen naqari par rapport ak li génn mais am na ñoo xamante ne ñu ci gën a bëri naqaru xol bi ñuy dundee rek ngir jafe-jafe yi ñuy dund chaque jour nekk ci seen kër yi ñii jàng nañ seen i jàng ba di yëy seen i di jaasa toog ci kër yi amuñu xëy ñii même bu fekkente ni soriwuñ ci jàng école bi dem nañu jàngi métier wala am nañu yéeni jàng métier mais yoon bi sax pour ut xëy wala am xëy xamuñu mënuñu fexe ba gis am na ñoo xamante ne nekkuñu ci parti politique te dafay mel ni yenn saa yi boo nekkulee ci parti politique mënoo jot ci yenn facilités yi pour am formation pour am ñu teg la ci financement dégg nañ fi DER xam nañ ko bu baax a baax dégg nañ fi 3FPT et cetera loolu yëpp baax na mais encore une fois tey dañ jàpp ni réew mi li ko mën a doxal ci suñu gis-gis mooy ay nit ñoo xamante ne xam nañu lan mooy këru liggéeyukaay yàlla def ñun ñu bokk ci ñooñu ñun yënguwuñu ci politique wala boog bu ñuy def politique bu ñuy woowee politicien dañuy woowee donc ay politique de développement maanaam ay politiciens yoo xamante ne ñoom li leen ñor mooy naka la ñuy def pour suqali ak yëkkati réew mi bëgg a sukkandiku ci lan bëgg a sukkandiku ci sunu expérience mooy li nga xamante ne dañ koo dund mu jëm ci wàllu këru liggéeyukaay ñu xam naka lañ koy taxawalee xam naka lañ koy doxalee xam itam tey bu yàlla defoon ñu jot ci réew mi xam naka la ñuy def pour dooleel doomi réew mi ba tax na bu ngeen xoolee këyit yi ñu leen jox di ngeen ci gis am na ci ay kàddu yu ñuy wax ñu naan koom-koomi réew doomi réew ndax dañoo jàpp ni réew mi du ay jàmbur ñoo ñëw di ñu ko defaral ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp te dafay fekk ci biir loolu ñu daal di ciy jiital suñuy doomi réew bëri na fi ñu fi nekk ñoo xamante ne am nañu yéene bi mais le problème mooy amuñu ku leen jox loxo ku leen taalal loxo puus leen te suñu réew yi mooy réew yoo xamante ne état maanaam li ñu woowee commande publique état mooy li fi ëpp doole moom moo boo fiy dégg ay contrat milliards yu bëri rek dafa fekk état nga ko jëflanteel sinon nekkul d'entreprise en entreprise bëriwu fi ndax économie réew mi maanaam koom-koomi réew mi tolloogul foofu Sénégal tolloogul foofu fii li fi nekk mooy marché yu baax yu mag yëpp état moo koy joxe donc bu ko état di joxe nag nga la waaye nañu fexe ñu bañ cee jiital ay jàmbur waxuma nag ñu tëju parce que àdduna dépassé na foofu ñun dañoo génn jàngi bitim réew ñëwaat ci réew mi am na ñoo xamante ne tey seen i surtout tey jii Louga boo ko jëlee bëri na ñoo xamante ne ay émigré lañu ñu ngi bitim réew donc ñooñu mënuñu leen wax nañu tëj lépp waaye nag bay ci sa weewu tànk bëgg sa bopp du bañ sa dëkkandoo wala sa morom wala et cetera donc nañu bëgg suñu bopp ñun loolu la ñuy woote suñu gis-gis mooy naka la ñuy def ba tabax réew moo xamante ne dafay jiital pexe wala xel daal di koy jiital pour taxawal ay këru liggéeykaay yoo xamante ne dañuy sukkandiku ci doomi réew mi ñun loolu mooy sunu gis-gis. li ci des mooy xam lan moo matadi te ci li matadi ñu jéem a xool naka la ñuy def pour ñun
waxuma ñu defal lépp mais au moins ñu ñëw daal di ci yokk dara pour mu gën a ñoŋ gën a baax gën a méngoo ak li nga xamante ne moom ngeen di xaar waaw ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax ndax toogaay bi yàgg na. di am mbégte ak kontante teew fii tey ci kër Sarène muy këru Badiane Jojo waa këru Badiane Jojo ndax Badiane Jojo kenn la fi ñun yàlla boole ñu bokk dëkk Kër Massar yàlla boole ñu itam ñu bokk di ànd ci wàllu politique ca ba muy doon affaire élection maire Pape Fili wax na ko léegi nee na fukk ak juróom benn candidat di dem yàlla def ci fukk ak juróom benn candidat yi ñun ci juróom benn weer ñu fay liggéey ñu génn en 2e position bokkuñu Benno bokkuñu PDS bokkuñu beneen ci parti yi nga xamante ne ñoo fi nekk mennum Yewwi Askan Wi kese moo ñu raw donc loolu nag ñu ne képp koo xamante ne xaw nga am jàngat ci wàllum politique du ñàkk mën nga jàpp ni que kon ñii nii kat am nañu avenir ci wàllum politique ndax bu dee en 6 mois ngeen ñëw nekk mouvement indépendant àndoo leen ak benn parti politique yàlla génne leen ngeen ñëw en 2e position sur 16 candidats ci commune bu compliqué bu mel ni Kër Massar pour ku xam Kër Massar nu mu mel ndax ay dox daje ñoo fa nekk dëkk boo xamante ne politique nit ñi dañoo xam politique bëgg politique politiciens yi am fa doole dëgg-dëgg et nga ñëw nekk un indépendant sans être un politicien yàlla wërsëgalee la nga génn foofu noonu du ñàkk ni que am na lu ngeen liggéey du nag sama jëmm moo liggéey loolu man pàcc laa ci waaye leneen li tax mu dem dafa am ñoo xamante ne dañ cee dugal seen loxo ñu mel ni ñoom Badiane Jojo en tant que personne ndax taxawaayam bi mu am ci biir cité municipale bu mu dëkk mook tonton Sarr bi nga xamante ne macha allah jox na ko ndigal. mu ñëw kër ga benn samedi toog ak moom ak tonton Sarr ñu toog waxtaan ba ca mujjantal ga mu nangul ñi ni gis-gis bi ak doxalin bi ak yéene bi méngoo na ak moom li muy xaar ci politique ba tax na mu nangu exceptionnellement jox ndigal Badiane Jojo mu ànd ak ñun boobu ba léegi itam Badiane mosu koo wàcc wax dëgg yàlla taxaw na taxawaay yu mu mën a taxawee yëpp rawatina nag ci au niveau des bàjjenu gox bokk na ci ñi nga xamante ne samp nañ ñu fa jàppale nañ ñu fa te gox boo fay dugg dafa am ay bunt di nga fa fekk délégué de quartier bi di nga fa fekk bàjjenu gox yi di nga fa fekk responsable jeunes yi nga xamante ne ñoo jiite association sportive et culturelle yi di nga fa fekk responsable wala président de groupement de famille waaw ñooñu foog nga mën a di am bunt pour wax ak ñoom pour mën a egg ci koñ bi bu la neexee nag nga tey jéggi ñëpp dem foofu wax ak nit ñi mais boo moytuwul doo ci am li nga bëgg politique nag waxtaan la waxu idée la wax say xalaat pour wax nit ñi fan nga leen bëgg a jëmee bu fekkente ni yàlla dénkoon na la nga war a jiite loo xamante ni yéen ñëpp yéen a ko bokk moom nii lañu yàlla dimbalee ba ñu jot ci mairie bi nekk ci en 2e position ñu génn ci loolu te loolu moom du question dañoo génn ci résultat mairie bi moo tax ñu ne dañuy def présidentielle déedéet dañ doon taxaw ñun ci élection bi locale ñu ne leen bu nekkoon mairie kese moo tax ñun duñu dugg ci politique dañoo taxaw wax ko ci meeting du benn du ñaar ni ñu koy filmer nii filmer woon nañ ko mën nañ ko génne ma ne leen ñun suñu ambition ci wàllum politique mooy jiite réewum Sénégal suñu mbëbët mooy jiite réewum Sénégal maanaam doon président de la République donc loolu moo nekkoon suñu ambition génn nañu en 2e position d'accord mais ce n'est pas suffisant il faut qu'on continue à travailler gëm-gëm boobu nag lii nii firnde la tey ku gëmul sa bopp bokkoo ci benn parti politique amul ku lay financer amul leneen sa gëm-gëm ngay demee ak say àndandoo seen gëm-gëm du ngeen taal convoi nii dugg ci dëkk bi ne da ngeen di def ñu ngi nii semaine bi yëpp 11 ba le 18 bii nii ñu ngi commencé ni 60 villes et villages dañ ko nar a def dooree ko fii Touba lañ koy tëjee incha allah fas yéene bu ci yàlla àndee jéem a egg ci xalif bi Sëñ Muntaxa Basiir donc pour wax leen rek ni que ku amul pas-pas ak ku gëmul boppam du def li ñuy def ni pour le moment nag comme ni ma koy waxee candidat amu fi il y a des candidats à la candidature ndax y a un conseil constitutionnel nous sommes des républicains nekkuñu ci ay xiiroo ŋaayoo machin 3e candidature machin ça vraiment ngeen jéggal ma sama xalaatu bopp la lay wax mais vraiment dama jàpp ne jëmeewul réew mi kanam li ma jàpp ne mooy jëmee réew mi kanam mooy lan mooy ni que réew dafa am lu ko téye dafa am lu ñu tënk ñun ñëpp on a dit une nation la nation a des institutions maanaam dafa am ay kuréel yoo xamante ne ñun ñëpp dañoo d'accord ñun kuréel yi moom mooy doxal réew mi waaw bu ñu d'accord ci loolu ba pare nga la waaye dañ ci des parce que bu fekkente ni desuñu ci mais dañ koy nasaxal bu ñu ko nasaxalee y a plus d'état y a plus de nation donc c'est pas la peine de se battre pour gouverner parce que boo toogee tamit amalooy gouverner y a pas d'institution donc le principe de base pour képp koo xamante ne
da nga fas yéene laaj baatu askan wi fas yéene da ngay jiite le principe de base c'est d'accepter que les institutions elles existent elles demeurent et elles doivent être fortes maintenant rien n'est parfait tout système est perfectible mën nañu xool lan moo ci li nga xamante ne xaw na jubari xaw na ci nañu xool nuñ koy tegaatee ci yoon mais doo ko ŋaññ ba tax na ñun nekkuñu ci loolu. beneen bi mooy bu ñu nee xool ñu jéem a dugg ci xiiroo ngaayoo way président Macky Sall am na troisième mandat amul troisième mandat troisième candidature et cetera ba tey rek damay dellu ci li ma waxoon ñun wóolu nañu suñuy institution jàpp nañ ni que bu dee xool texte la ñuy wax bu dee moral la ñuy wax bu nit koo xamante ne yaa dem sax ba waxal sa bopp wax dëgg yàlla am na loo xamante ne waruñu ci woon sax débat waaye nag bu fekkente ne débat bi ñëwaat na ba tey ku nekk da nga koy jàppee rek li mu doon bu débat bi ñëwaatee nañ ko bàyyi ñu ko war a atte ñu atte ko jarul ñuy taar réew mi jarul ñuy tuur dara ci réew mi parce que encore une fois il n'y a pas de pays même sans paix loolu moom buñ ci sax lam-lame bu jàmm amul réew amul fii kenn du fi génn naan yaa ngi defi tour kenn du fi génn naan yaa ngi defi xawma lan football wala yaa ngi defi lan y a rien que tu vas faire tu vas rester chez toi képp koo xamante ne sa diwaan xaw na yëngu tuuti ci fan yi jàll xam nga li may wax nii lan la parce que da nga bëgg dem boutique sax boutique ba tëj na da nga dem marché ba tëj na donc mënoo def dara ku ci jëlul woon say matuwaay yow moom sonn nga boo moytuwul bu fekkee ne sa dëkk amoo dëkkandoo boo xamante ne mën na laa dindi wàcceel coono bi donc ñun notre ambition c'est de venir parler aux Sénégalais donc tournée bii nii yeesal jokkoo tour bii nii lu muy dox mooy dem nemmeeku ñu nit ñi xamante ak ñoom dindi kumpa bi du ñàkk bàjjan joojo xëy na mës na ko fay wax am nañ suñu benn doom boo xamante ne ñu ngi koy jàppale Kër Massar mais mosoo leen gis Amadou Ly mosoo leen ko teg gët dafay baax ngeen teg ko gët ngeen dégg ko mu wax parce que dama koy wax cër yi dañuy wax donc boo gisee nit ki dina am leneen loo jàng ci moom lu dul lii génn ci gémmiñam bi donc baax na suñu teewaay fii donc dafay am solo donc yéen kenn rek si yéen bu fekkente ne li ñu fiy wax doy na ko du ñàkk moom mënuñu liggéeyal loo xamante ne mënoon nañ fi nekk tollu Dakar di yónnee ay audio yu dul yeex te duñ ko mës a am fii nii donc loolu mooy sabab bi ñun nag ay entrepreneur lañu ñun demeewuñu wàllu politique xanaa kay li ñu dugal ci politique mooy gëm-gëm bi ñu am ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ku nekk am nga sañ-sañu wax sa xalaat ci nan la ñu war a doxalee réew mi ak naka lañ ko war a téyewee boo gisee lu la doyee te nga jàpp ni que yow pare nga pour sóobu ci bu la neexee tamit nga sóobu loolu moo indi ñu jóg taxaw sóobu ne dañooy bokk ci langue bi dugg ci langue bi nag fas yéene bay ci suñu waar di doyloo mooy li ma wax ñaar yi di koy demee tout le temps di sabablu di wakiilu di sabablu mooy am nañu yéene ala kulli xaal dañ ciy yëngatu moo tax ñuy def li ñuy def nii di wakiilu mooy ñu ngi def li ñuy def mais dañuy nangu suñu borom lépp lu mu def mooy li gën ci ñun moom la ñuy demee mu doy ñu sëkk utuñu daraja utuñu tur utuñu am utuñu dara li ñuy ut mooy lan Sénégal bu yees Sénégal bu baax loolu rek moo ñu intéresse. maa ngi xool di gis des jeunes ici merci à vous d'être là parce que wax naa ko fépp fu ma dem Sénégal tey pour mu dox ñaari tànk kese la benn bi mooy ndaw ñi beneen bi mooy jigéen ñi du leneen. Sénégal tey pour mu dem du leneen mooy xëyu ndaw ñi nañ ci taxaw pas ay xëyu ndaw ñoo xamante ne j'ai beaucoup de respect seede yàlla j'ai beaucoup de respect maanaam dama wormaal bépp xeetu liggéey boo gis mais dama ni ay ndaw man bu ñu nee xëyu programme xëyu ndaw ñi séntu naa leen feneen ci lu dul bale mbedd bi ce n'est pas qu'il y a ay sous-métier wax naa ko waxati ko bàjjen jooju mën na leen ko seedeel toog naa ci mbedd bi di jaayal sama yaay toog may nees ay ati at donc bu dee néew doole kese ci famille bu néew doole laa jógee bàjjen jooju xam na ko démb rek Tandey Anta Der mu ngi doon c'est ça c'est hier Tandey Anta Der xaritu bàjjen jooju benn bakkan la foofu ci Kër Massar mu ngi doon maye doomam ñu xam ñu bu baax a baax donc xam suñu démb amul nag du ñuy nëbb suñu démb parce que foofu fu ñu dem nañ koy wax tombeeg mayonnaise bi ñu doon jaay démb mooy suñu fierté tey bu ñuy tudd ci ay entreprises yu waxi milliards daf ñuy fàttali bu baax a baax parce que encore une fois liñ ciy wut rek mooy ñaax ndaw ñi liñ ciy wut mooy gëm leen seen bopp liñ ciy wut mooy wax naa ko ba tàyyi mooy sunu yaay yi ñu xam ne fekk dund mu ngi am yaakaar mën na am mais nag ci kaw ñu dëggu mes jeunes frères à vous je parle ci kaw aussi ñu farlu mooy li ma leen doon wax léegi-léegi y a beaucoup de vendeurs de rêves y a plein de gens qui vont vous promettre monts et merveilles wooyu bu ñu toogee dinañ def lii nous on ne va pas vous promettre li ñu gëm mooy ni que on est des entrepreneurs te gëm nañu que réew mi li koy defar mooy liggéey nag xam nga kan moo koy créer ki xam la mooy liggéey parce que boo jëlee koo xamante ne carrière am yëpp mosul créer dara de toute sa vie administration rek la xam impôt fiscalité la xam wala politique kese la xam mosul il n'a jamais créé une entreprise il n'a jamais géré une entreprise comment veux-tu qu'il crée des emplois il ne sait pas comment faire il parle comme ça c'est de yàlla il parle mais il ne sait pas de quoi il parle c'est ça la réalité mu ngi wax mais xamul li muy wax lu mu doon mais effectivement tu as toute la puissance
tu as l'État avec toi, tu es ministre ou bien tu es le chef de l'État. Bon, après, tu as une cour autour de toi. Oui, président, yo, la ken, yo, nangam, sangam, kerep, kerep. Mais bien sûr que si on m'avait donné 40 000 milliards en 10 ans, moi, je vais faire autant que ce que le gars là a fait. Nous avons dit loolu mooy dëgg bi nañ ko nag xeebaluñ ko kenn dañ koy saluer mais dañu ne encore une fois ngañuñu kenn itam li ñuy wax mooy ni que on peut faire mieux et on pouvait faire mieux et je suis convaincu qu'on peut faire mieux au Sénégal c'est ça la réalité ñun gëm-gëm boobu la ñu am et c'est la raison pour laquelle en tant qu'entrepreneur je dis on a essayé avec un président poète homme de lettres artiste tout ce qu'on veut le président Léopold Sédar Senghor son excellence paix à son âme. On a transmis ça à un administrateur. Lui, il a construit les institutions. Moi, institutions, parce que moi, réew. Madame, bon, amul institution, il n'y a pas d'État. Donc, l'État sénégal, nous avons l'exception sénégalaise. Étant ils ont touti. Mais l'État Sénégal, sa solidité, sa référence, stabilité, moi, institution rek. Beaucoup de gens de won rek, li ñuy wax yépp li dal ñeneen ñi mo doon dal. Justement nak, ba ñu commencé di jéma xawa yolomal ak jéma fooy institution yi, le genre de problème yi ñuy dégg ci yeneen réew yi di commencer am suñu réew. C'est aussi simple que ça. Si tu as une justice indépendante, si tu as une cour, et la justice est la base de tout, parce que cour yi problème bo mën ci am ay cour règle. Cour de ceci, cour de cela, tribunal xomalan, cour d'appel, cour de cassation, cour suprême, cour conseil constitutionnel, lépp justice la rek, cour des comptes, ñoo ñëpp façon wu justice la rek. Ak saytu li nga xamanteni ñun ñëpp ñoko bokk. Mais bu fekkente ni lolu dëggaluñ ko duñ dem. Ba taxna lui il a fait sa part de travail. Alhamdulillah, ñu nangul ko ñu ko koy jaajeufalé. Ñu jël ko jox un administrateur civil doomu Louga. N'est-ce pas? Man mi di wax ak yeen Louga la fekk baax en partie ndax diggante Cité Watel ak Kër Sëñ Bara la màggee li tax ba ñu duggee fii nii avant ñuy dugg feneen il fallait que ma dem Kër Sëñ Bara parce que sama jàng alxuraan yëpp Kër Thierno Bachir Tall laa ko jàngee sama turandoo mu ngi fii soxnaa mu ngi tudd Abi Gadio moom mu ngi tudd Amadou Samba Diallo fii la ñu nekk Amadou Samba Diallo c'est mon turandoo Abi Gadio c'est sa femme rakku Cheikh Tidiane Gadio kër googu laa màggee man fii nii en vacances chaque vacances dañoo doon fu ma mënti nekk ci Sénégal chaque vacances on m'envoyait à Louga fii laa jàngee alxuraan fii laa foowee xam naa ko. Palais Djili bii nii ak am na benn genre xaw ma plongeoir exactement on a joué là-bas ñun loolu lañ def donc c'est pour vous dire doomu Louga la mais encore une fois jox nañ ko doomu Louga c'était un administrateur civil il a fait de super plans. yu dul jeex Abdou Diouf kay machallah ay plans yu dul jeex mais boo seetee dëgg-dëgg les grandes réalisations d'Abdou Diouf y en a deux en termes d'infrastructure mooy stade ba ak pont de l'émergence bi ñuy réfectionné léegi mënoo ma citer beneen grande réalisation qui a été faite sous l'ère de Abdou Diouf. Par contre il y a eu plein d'études ba tax na sunu dëkkandoo yi dañuy tooñ boo demee ay Mali ay Burkina dañ la naan si vous avez besoin de faire quelque chose n'allez pas chercher loin. Allez au Sénégal ils ont fait plein d'études mais ils ne font pas les travaux donc da ngay jël études rek xaw ko actualiser yow nga doxal def nañu boobu fii nii. Ñu jóge ci loolu ñëw sur son excellence le président Abdoulaye Wade. Il a fait un excellent travail. C'est un homme de lettres également, un avocat, un esprit brillant. Mais même chose, le président Wade a été celui qui a introduit dans l'État la politique. Avec des ministres qui sont devenus politiciens purs, xoolatuñu seen profil technocrate machin da ngay gis ministre boo xamante ne dañ koy fal gars yi naan mais kii fan la jaar ba nekk ministre. Mais en fait parce que beneen critère lañ ko nommé wuñ ko ndax am na compétence bi et cetera ñu ngi ko nommé est-ce que am na base est-ce que nangam sangam et cetera base nag yéen ñëpp képp kuy yëngatu ci wàllu politique xam na ni base dafa am lu koy téye ay réalisation moo koy téye ay action sociale moo koy téye te loolu dafa laaj moyen waa léegi boo toogee te amuloo moyen nooy def xam ngeen li ma bëgg a wax bu egg xam ngeen ki ko moom donc soxlawul ma ciy egg ndem fii nii léegi boo waxee benn wax bu ëpp sax gars yi woo la te man damaa bëgg eggale sama jokkoo tour bi ragaluma fenn nag mais damaa bëgg eggale sama jokkoo tour bi donc nañ ma bàyyi rek ma dem jokkoo ji donc encore une fois c'est-à-dire c'est important li may wax nii. Maintenant on est sorti de ça on a donné ça à un ingénieur un esprit brillant machallah le président Macky Sall effectivement méthode lay liggéeyee et là le scientifique travaille avec méthode moi je suis docteur ingénieur je suis un scientifique de formation. Donc je suis docteur ingénieur en physique. J'ai travaillé chez Électricité de France plusieurs années et aujourd'hui j'ai servi à de très haut niveau di ko sante suñu borom am compétence am qualification ñu ngi koy sante suñu borom encore une fois. Mais et je reconnais dans l'approche du président Macky Sall la méthode du scientifique. Mais le président Macky Sall est un pur produit de la politique. Mooy parcours bi ma doon wax léegi rek est-ce que yéen seetlu ngeen parcours président Macky Sall. Président Macky Sall am na 11 ans léegi mu nekk ci nguur nekk président de la République. Avant ça, président de l'Assemblée nationale. Avant ça, premier ministre. Avant ça, ministre de l'Intérieur. Avant ça, ministre de l'Énergie. Après, nga door ci teg 8 mois xawma directeur général Petrosen.
donc maanaam nit koo xamante ne daanaka 22 ans 23 ans mu ngi nekk ci nguur boo ko dindee ci atam yi mu am 62 ans xaw ma 61 ans mu defee ko 40 ans nga dindeel ko année yi mu jàngee daanaka moom daanaka ci nguur la mës a dëkk c'est vrai nag comme ni ma ko doon waxee sama yaay bi doon jaay thon ak mayonnaise ak tiir ak et cetera noonu la yaayam doon jaayee caaf ak leneen et cetera mais je veux dire que c'est comme moi on a eu une part ci boo xamante ne sonn nañu mais après le reste du temps bon on est plutôt quand même gratifié par Dieu te ñu war ko santé bu baax a baax parce que man tey jii nii maa ngi sant yàlla bu baax bu fekkente ne dama ko doon natt ci sama bopp man kese mais encore une fois Pape Fili wax na ko dépassé nañu suñu bopp ñun kese suñu mbëbët mooy xool naka la ñuy def pour li nga xamante ne yàlla boo baaxee nañu ko ci xam-xam ci gis-gis ci yéene ñu xool naka lañ koy wasaaree pour mu laal le plus grand nombre de personnes et c'est la raison pour laquelle je dis que après avoir essayé tous ces profils là le Sénégal doit maintenant essayer avec des entrepreneurs nañ jël réew mi dénk ko ay nit ñoo xamante ne dañoo mës a tabax dara ba pare te ñu mën ci teg bët c'est-à-dire nga ne ma Amadou Ly yow lan nga def man la man depuis 2013 entrepreneur la jël naa entreprise créé ko ba may doon man kenn jóge fa ba muy doon benn nit ba téeméeri nit di ma liggéeyal lan nga def jël naa entreprise créé ko 0 franc CFA de chiffre d'affaires ba 11 milliards de francs CFA ma koy liggéey lan nga def xeex nañ ma sama biir réew sama diggante ak Senelec jaay ma doole affaire nguur ma génn continuer di xeex ba ma jógee 11 milliards wàcc ba 167 millions de chiffre d'affaires ci biir sama réew ñi may génnee di jël jàmbur di ko teg sama kaw muy ay israéliens yu ñu indi teg ko sama kaw fii nii ma gëm sama borom gëm sama bopp dem di xeex ba bitim réew gagné ay marché Burkina Faso gagné benn contrat de 20 milliards en Mauritanie loolu ñu ngi koy sante suñu borom donc man c'est ça que j'appelle des réalisations tangibles loo xamante ne mën nañ cee teg loxo xanaa mënees nañoo yaakaar ni kooku bu ñu ko dénkee moom xam na yoon bi ñuy jaar pour jéem a créer ay xëy waay ndey ngir yàlla bu ko mënul def moom kese xam na yoon yi ñuy jaar pour dooleel nit ñu mel ni moom muy tonton Babacar Ngom bu Sedima muy Pierre Goudiaby Atepa muy tonton Abdoulaye Dia bu Sénico muy keneen ak keneen ak keneen yoo xamante ne yàlla def na tey yàlla li may tuuti yëpp yàlla boole na ma ak ñoom ma nekk ak ñoom ci club des investisseurs sénégalais bugguma nag mbubboo seen mbir ni ci wàllum politique mais dama koy wax rek parce que cër la bu la yàlla mayee yow ba ngay doon nekk Kër Massar nekk fa tout tànk di seen Sedima bi mu doon repère mu doon royukaay ci yéen yàlla may la yow ngay dem di jóge ci njaayum toobeeg may ba yàlla taxawal lool sa entreprise bopp ba ngeen dem bokk kuréel ba ci biir kuréel bi ñoo war ci tànn fukk ak ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy conseil d'administration bi jiite lépp yow yàlla boole la ci ñoom ñëpp ñu mot da bàyyi nga fay nekk ki fa gën a tuuti am 40 ans loolu ngëneelu suñu borom la te yàlla defal nañu loolu donc loolu moo tax ñuy wax encore une fois di ko santé suñu borom bu baax loolu moo tax ñuy wax encore une fois dañoo soxla ay nit ñoo xamante ne ñu ngi comprendre li ñu leen di wax Yeesal en marche bi nii c'est une démarche d'ailleurs boo déggee en marche bi c'est en référence sans copier l'idéologie politique au président Emmanuel Macron en France. Le président Emmanuel Macron n'est pas un politicien. Il l'est peut-être devenu maintenant, mais ba muy jël nguur gi en France, ce n'était pas un politicien. Le président Macron, c'est un technocrate. Il était banquier d'affaires à Rothschild, jékki-jékki 2016 nekk ministre des finances, jékki-jékki 2017 mu jël réew mi parce que y a eu une instabilité boo xamante ne carte gi leerul mu dugg am benn prox ndollu dem yoonam. ñun tamit loolu moo ñu ci dugal ay technocrate lañu ay entrepreneur lañu am nañu gis-gis jàpp nañu que réew mi suñu ko dénkee ñu doxal ko donc nag puisque réew mi ba élection mosu sa mel nii Sénégal 8 mois des te kenn xamul kan mooy candidat waaw kon boog jël leen Amadou Ly ngeen teg ko samp ko waaye ngir yàlla jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbooloo mi. ñu ngi nuyu ñëpp di leen dalal jàmm rawatina yéen ñi xam ne da ngeen a jóge fa sore bàyyi romb ay kër yu bari ñëw ci sunu kër gii kër Jooju Sarr ñun ñi ay magam di ay kilifaam mu wax ne da ngeen wàcc fii ci kër gi loolu ñun dañ ciy kontaan lool te cër la. ñi ngi gërëm nag suñu dëkkandoo yi fii teew di ñu dégg daal vraiment dal na xel te ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla gën leen a dëgëral rek ndax ni nga waxee léegi ne ku gëmul boppam du ngeen def li ngeen def bëgg la mat semaine nga jógee ko sa kër tëj say kër jël sa oto def délégation bëgg a wër réew mi kooku pas-pas mënu ko weesu la ñu la jàppale leen parce que li nga wax nag am na solo mooy nit da nga koy dénk lu mu xam parce que réew kuy créer entreprise moom yaakaar naa ne war ngaa mën a yor réew waaw xale ngeen nag ndaw ngeen yàlla gën leen di jàppale rek waaw ma daal li ma leen di ñaan ci seen programme na ngeen ci boole tabax citoyen parce que man événement yi ma seen nii bu yàggul ci fan yii mooy xale yi daal dafa mel ne
xamuñu luy réew. parce que soo xamee réew dooy am loo xam doo ko yàq. ñun ñiy jàng ci école yi jëkkee daal. ñun mënuñoo tiim dara di ko yàq. parce que au moins am na lu ñuy jàngal. xam naa ne kon boog yéen ñi xam ne dagal ngeen yore réew da ngeen fexe ba école bii jéem a tabax ay xale yoo xam ne kii waaw. loolu daal man bokk na ci la xam ne ku may ñaan programme ngeen def ci citoyen tabax citoyen parce que infrastructure yi loo baax lu mu baax te amu ay nit ñu yeewu waaw dañ ko yàq rek. te dégg nañ waxtaan bi en tout cas ci wax ji dégg nañ ci xam nañu au Sénégal au moins am nañu ay nit ñoo xam ne ay républicain lañu parce que ku gëm institution moom républicain nga waaw te li nga wax nii moom moo am réew du ay infrastructure rek moo ko yor d'abord jikko yi maanaam si programme bi baax na ngeen dugal ci jikko joo xam ne nu ñuy tàggatee xale yi waaw si éducation bi ensuite institution yi aussi c'est à préserver c'est-à-dire dañ ko war a gérer bañ koo maanaam gën koo dëgëral daal bokk na ci aussi si lu ñuy bëgg ci seen programme ngeen dugal ko ci en tout cas daal si wax ji daal xam nañu yéen ñii daal bokk ngeen ci ñi nga xam ne ay républicain la waaw parce que loolu moom candidat bu fi mënta jaar tamit lu ñu war a njëkk a farataal mooy un candidat républicain patriote citoyen ko am maanaam koo xam ne am na citoyenneté parce que la première chose c'est de préserver les institutions waaw donc loolu daal laa amoon si li may wax di leen xamal aussi ni Lamine Sarr moom suñu woowoon 1h du matin sax dañuy ñëw waaw moom bu doon 1h du matin sax dañuy ñëw fekkee si jataay bi donc di am mbégte seen teewaay di sant ñëpp bañ a guddal wax ji daal